daleen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV xibaar yi dañ koy door ak réewu ko Sénégal président Macky Sall moom nag jot na présider niki talaata ji ab bés ba nga xamante ne moom lañ jagleel forces armées yi naka noonu njiital réew mi jàpp na ne sax ni dooleel suñu défense nationale bi amut prix ndaxte jàpp na ne kaarange jàmm ak stabilité bu amut dara mënut sotti ci bile bés sax kii di président Macky Sall jot na jaajëfal bu baax a baax force armée yi waaye tamit jot na amal ab tàggatoo ak ñoom njiital réew mi Macky Sall ci bile xew-xew jot na xamal ne sax ni budget défense bi dafa daal di yokku ba 250% ci diggante atum 2012 jàpp 2023. ñi des ba tey ci continent Afrique réewu ko Mali ak Burkina Faso seen bébét moo di ne dañoo bëgg a tabax ay centrale nucléaire gouvernement transition bu réewu ko Burkina Faso amal na ab xaatim mémorandum ba nga xamante ne sax déggoo na ko ak Rosatom ci ay bés ba nga xamante ne sax moom lañ jagleel Russe énergie te mu doon am sax ca Moscou niki ci weeru octobre naka noonu agence nucléaire russe jot na àdduna tamit ñi danañu amal ab xaatim déggoo ak réewu ko Mali ngir ñaar réew yooyu le maanaam Mali ak Burkina Faso li mel nekk ab gulet ngir dox ci tànku énergie nucléaire civile waaye nag si ndorteel bi la nekk jamono jile ngir ñi daal di utali ji dem ca États-Unis gox bi ñuy duppee Ohio foofee nag seen constitution bi nangu na ngir jigéen ñi amal ab avortement maanaam ki wonu lor bu ko bëggee dindi rek yoon may na ko mu dindi ko li mel sax mi ngi doon am ci seen élection locale niki talaata ji yemook juróom-ñaar fan ci weeru novembre ci yenn diwaan yi nekk ca États-Unis yi la élection askan wa jox nañ ko nopp bu baax a baax ci jamono ba nga xamante ne sax benn at moo des ngir ñi amal élection présidentielle foofee ca réew ma liñ ci mën a jàpp moo di ne démocrate yi am nañu li ñu bëgg mooy lu ñeel wàllub avortement maanaam jigéen mën na amal ab avortement médicalisé maanaam ku jigéen ki bu wonnee lor mën a dem ca hôpital ngir ñu dindi ëmb bi. armée bu Israël dugg na ci xolu ville Gaza te nekk ca bot gannaaru suufu sa Palestine gox boobule sax ab jéye bu métti am na fa gannaaw guerre ba nga xamante ne jib na diggante Hamas ak Israël moo di ne l'armée Israël mi ngi ci digg xolu Gaza waaye tamit ay soldats danañu xeex Hamas ci di Benyamin Netanyahu jot na fësal ne duñu amal ab cessez-le-feu waaye tamit duñu nangu carburant dugg ca Gaza su fekkee ne Hamas libéré wul 240 otages yi nga xamante ne mi ngi ci loxo comité international Croix-Rouge mi ngi ñaan parti yépp ñi daal di dakkal tolof ya nga xamante ne sax teg nañ ko ci ndoddu civil yi bool ci sax mi ngi ñaawlu la nga xamante ne ñu ngi koy duppee faillite morale. fii lañu yem ak yéen ci xibaar yi di leen jaajëfal ci teewlu bi ak ci déglu bi ci seen chaîne YouTube Kabir TV ñu joxante dig daje ba suba incha allah.